jërëjëf mbokki internet Allô Sénégal dama naan bu coow li bare du moom waaye bu njariñ li bare wax ji néew kàddu yi dal ba pare njariñ li feeñ xam-xam bi bari loolu jàppal ni kenn la muy Serigne Cheikh Baye faj aajo man maa ko tuddee borom gàllaajug cosaan gi man maa ko tuddee borom gàllaajug def gis gi wax dëgg yàlla ci réew mi kenn dootu ko présenté kenn ndax buñ ne borom faj aajo kenn la ñëpp di xalaat ndax faj na aajo gu ne dimbali na ku ne waaye xettali na ku ne ci xam-xam xettali na ku ne nag ci njariñ Serigne Cheikh faj aajo réew mi ñoo koy safoo réew mi ñoo ko bëggee ndax dafa téye réew mi ci loxo téye ko ci xam-xam téye ko ci asraar tax bés bu ne dañuy faral di ko seet si ngir waxtaan ak moom ci xam-xam waaye duñ fàtte mukk actualité bi ñu dab njëkkee ko ci Macky Sall troisième mandat bi mu ni déet duma ko déposé jur na coow ba waral sax Idrissa Seck génn mel ni sax da koy félicité ak ñeneen Karim Wade xel yëpp demaat ci moom ne war naa mën a ñëw téye réew mi loolu lépp dina ci waxtaan ak sëriñ bi ndax Khalifa Sall mi tam mi ñu amnistie mel na ni complot bi yàgg na ndax Barthélémy Dias bi mu waxee dafa mel ni dafa suruxalaatal boppam sëriñ bi dinañ ci waxtaan ak moom ba ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni arrestation mën nañ koo xaar heure bu ne ba ci déclaration bi son excellence Macky Sall def am nañ ci gisee loolu gis nañ ni itam courant yi ñuy coupé ci kër Ousmane Sonko itam loolu la ñuy waajal gis nañ ni tamit kii di Macky Sall élection sax naru koo organiser 2024 dañ waxtaan ak Serigne Cheikh Baye ci loolu dañ waxtaan ak borom faj aajo ci loolu dañ waxtaan ak moom tamit ci Pawlish Mbaye digganteem ak waajur bu góor dina ci tënk jaare ci masawu képp koo xamante ni itam yaa ngi dund kaa bu mel noonu balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikh faj aajo man maa ko tuddee borom gisin bu leer bi man maa ko tuddee borom ndomba gu yéeme gi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan Serigne bi bismillah. bismillah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wa nur suma allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun huwa allazi xalaqakum min tinin suma hada ajala wa ajalun musamman indahu suma antum tamturun wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi yaalamu sirrakum wa jaarakum wa yaalamu ma taksibun alhamdulillah ñi ngi leen di nuyu waa Sénégal di nuyu biti réew di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi safoo Serigne Cheikh faj aajo di leen wax marhaban bikum jërëjëf Serigne bi ku la xam ni da nga ñeme dekkil cosaan ku la xam ni da nga ñeme gàllaaj ñeme xarfa xuufa différence boobu day feeñ ba sax ci say gisin xam ni ngay gisee koo seetal mu ni dafa mel ni seetu nga teg di jàkkaarloo ak moom seet gi ngay seet différence bi ci am ak ci diggante yeneen sa diggante yeneen sëriñ yi ak seet gu yéeme gi sëriñ alhamdulilahi rabbil alamin si wàllu seet Mouhamad Lamine ñin dañ si am taxawaay boo xamante ni dëgg-dëgg du ay làmbatoo te it dëgg-dëgg du foo bëri na ñoo xam ne dañ may seetloo wala dañ may taamu si seet ndax maanaam dañuy déglu li nga xam ne dëgg-dëgg mooy communication bi rek ñu daal di oote si réew mi ak bitim réew si wàllu seet nag danaay seet ñetti façon yi seet yu bokkul parce que du ma jël benn seet rek di seetal ñëpp ndax nit ñi emuñu tolluwaayu nit ñi pour gis leen emuñu am na ñoo xam ne da ngay waxtaan ak seen rawxaan benn par benn ba rawxaan bi ne la maa ngi nii kii lii moo nekk si moom benn bis damay seetal nit la Mouhamad Lamine mu yoroon kalandoo di liggéey maanaam taxi ndekete fi muy xëy di ndekkee bërëb bi muy ndekkee jigéen jaleen ñi jaay ndekki ñii ndekki moom moo tee oto bi lu mu xëy liggéey rek su ngoonee rek mu defaat ko si oto bi dépense sax du ko tal bi mu ñëwee ma seetal ko si seet bi nga xam ne moom la ñuy def si jumu naa ko xaysu naa ko takk naa ko boobu nga xam ne benn magu soosé bu mag a mag moo ma ko joxoon ñi koy defee si ndox loolu ku ne xam na ne dëgg-dëgg xam-xamu soosé la bi ma ko seetee dama ne ko sa oto bi yaa ngi koy gaare waxtu woo xamante ni waxtu yor yaa ngi koy gaare si bërëb boo xam ne fa ngay ndekkee kooku tee oto bi mu ne ma nan laay def ma ne ko yabal ko géej ne ko sangal oto bi ba mu ko sangee la oto bi tàggoog li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy ay paan maanaam seet kenn ku nekk dafa am foo ko war a mën a seetalee ñii nag dëgg-dëgg da nga leen xoolal si tomb ramli
ñii da nga leen di xoolal si ndox bi waaye ñii tamit da nga leen di xoolal si li nga xam ne dëgg-dëgg mooy istixaara parce que am na nit ñoo xam ne dëgg-dëgg ramli du leen gis seetu ndox du leen gis waaye istixaara moo leen gis ndax seen mbir moom moo làmboo ak loolu kon nga dégg ne rek maanaam Serigne Cheikh mi ngi liggéey si seet ñetti façon yoo xam ne bokkuñu kenn ku nekk li sa mbir laaj rek loolu lañ lay defal te néew na ma seetal nit te kontaanut si man néew na ma seetal nit te kontaanut si man te foo man di nekk rek li may soxla si yow moom mooy lan sa tur yaay ak sa at ma wax la lu mel ni midi si wàllu seet. waaye Serigne Cheikh dañu gis ni nga ñemee àll bi dugg ci àll bi ngir satisfaire say clients ngir mën a liggéey dem ba jël yeew bu mag jël der bi teg ko fii ñun sax ni nga ko utee ni nga ko kiiwee yéem nañu waaye deru yeew bi loo ci mën a liggéey sëñ. deru yeew bi maa ngi siy liggéey kaaraange danañ ko liggéey si ndombo. waaye danañ ko liggéey si saafara boo xam ne dañuy dagg tuuti si der bi jox la nga sangoo ko du nekkul ñëpp ñoo mën a takk du nekkul tamit takk ñëpp la jik comme li nga xamante ne nii maanaam sarax li ñuy wax sadaqa rendi am na si ñoo xam ne ba ilaa yow mi diine bu ñu ko defee gis ay tolof-tolof ñooñu nga xam ne nag dañ leen a digal ñu rendi bañ am ay tolof-tolof man danaa leen yëkkatiwaat si façon boo xam ne si garabu daxaar goo xam ne dafa daanu ba dee te fi mu daanu dafay am li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy janji si loolu laa leen yëkkatiwaatee maanaam ñi nga xam ne dëgg-dëgg seen mbir dafa kawe woon ba benn jamono mu suufee ñooñu si garabu daxaar googu nga xam ne dafa daanu waaye tamit am janj si suuf ñooñu si loolu laa leen liggéeyee nga gis bii ndomba lañ siy liggéey goo xam ne kaaraange la deru yeew bi ndomba lañ siy liggéey boo xam ne kaaraange gu doy waar la su dul loolu it comme jigéen danañ ko liggéeyal saafara soo xam ne dañ koy bind ak loxo ba mu egg ñu jël li nga xamante ni dëgg-dëgg moom mooy der bi dagg si tuuti jox ko boole kook leneen ak leneen mu sangoo ko lépp lu nekkoon si yaram bi daf koy dindi maanaam si wàllu cat wàllu kaaraange ba si xeetu rab sax daf koy dindi man sama kaaraange yëpp dafay laal rab di laal cat sama kaaraange dafay laal rab di laal cat dégg nga si loolu mën nañ la si tënkal ko deru yow bi li ñu siy liggéey incha allahu tabaraka wa taala waaye am na gàllaaj goo xamante ni bés bu ñëwee fekk ko fi mu mel ni fonk nga ko te nit ñi ngi la koy laaj boobu ba léegi nga ciy liggéey lu am solo muy deru golo bi waaw deru golo bi moom sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ndax dañ siy liggéey li nga xam ne moom mooy bayre ubbeeku nag ak bayre li nga xamante ni moom mooy bayre boo xam ne dafay maye wërsëg boobu lañ liggéey ba defal ko lii nga xamante ni moom mooy der bi parce que der bi nii rek lay toll nga takk ko li ci des nekk li nga xam ne moom mooy buum waaye képp ku ko takk incha allah tabaraka wa taala da ngay ubbeeku surtout nag si ñi ñu weex ñi maanaam bu fekkee ne da ngaa tukki jëm si ñi ñu weex ñi ak jëm ñu xonq yi soo ko amee parce que ñoom li leen jàpp deru golo bi lii mooy seen bayre bukki bi sax du seen bayre bukki bi pour fii la si Afrique waaye bu fekkee ne lii nga xam ne moom mooy deru golo bi loolu moom si biti réew la maanaam golo ñaari couleur lay am couleur bii dafay weex couleur bii dafay xonq maanaam golo boo gisee rek suufam gi moom mooy weex waaye kawam gi yëpp dafay xonq léegi-léegi nag ku xamul der mën naa dem ñi jaay la loo xam ne du golo waaye golo kaw gi dafay xonq suuf gi moom mooy ñuul golo mi ko mi ngi nii boo xoolee der bi nii tey lii suuf gi la fare woon waaye lii partie kaw gi la fare woon der golo ñaari der yi la am ñaari couleur yi la am lii nag dañ ciy liggéey ndomba goo xamante ne nii maanaam dafay jug si li nga xamante ni moom mooy ñii dañ ma may dégg nga su ko defee maanaam dafay dox si wàllu bay àdduna la soxla nag waaw waaye nag nañ ma may parce que dama yàkkamti te dama nekk si ay ittee su ko defee lii bayre la boo xam ne dañ koy liggéey mu jëm si wàllu ubbeeku ak wàllu wërsëg waaye nag rawatina waa biti réew ak waa Amérique ak yeneen ñi nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy dañuy nekk ak ñi ñu xonq ñi képp ku ko am di nga raw say maas képp ku ko am fi nga nekkoon démb ak fi ngay nekkaat suba du doon benn comme ni ko yàlla waxee si alquran huwa kullu yawmin huwa fi sha'nin ma jaaraale fa tamit di wax ne am na sëriñ soo xam ne sëriñ Cheikh Baye rus na leen nañ bàyyi alquran ji ñuy yàq maanaam soo mënul baat yi bul wax emal si li nga mën parce que yàlla dafa maye te lim maye yaatu na lim maye bëri na kenn wedduwul ne yàlla mayu leen waaye alquran ji ngeen yàq man loolu duma ko nangu rus naa leen nag moo tax du ma tudd tur waaye nag beneen yoon boo xamante ne ni déggat naa ñi waxaat ko te di ko yàq danaa ñëw ma dénoncé loolu alquran ji dañ ko bàyyi te buñ ko tax maanaam lépp loo xam ne rek mënoo ko em sa lii mooy tënk waaye nag deru golo bi maa ngi siy liggéey bayre bu doy waar boo xamante ni képp ku ko takk da nga yëg ne dëgg yaa ngi si àdduna parce que àdduna bi teraanga rek la du leneen nag waaye sëñ bi da nga fi génne woon lu yàggul dara ndomb ak deru giléem gi
coow li bari lool waaye ña ko fi jël si yabal nañ ñeneen ñu jëlaat ko ndax njariñ li ndax xam ni ndomb ak deru giléem gi fii la ko mën a amee faw ñu dénoncé ñi nga xamante ni ñi ngi falsifié ak ñi ngi def yeneen ak yeneen sëñ bi. alhamdulilahi rabbil alamin beneen yoon lii Lamine yow xam nga ko bu baax a baax. ndax waxtu woo ñëwee rek yaa ngi fi fekk ñu ngi ko teg ndax maanaam àdduna moo ko soxla ku ko xam nag xam nga ko ku ko xamul nag dëgg-dëgg xanaa nga laajte ji waaye lii képp ku ko takk da nga yëkkati ko ni gëléem yëkkati ko si mboolem mala yi noonu ngay yëkkati ko yàlla sax dafa wax si alquran ne maanaam ndas duñu xool naka laa bindee li nga xam ne moom mooy gëléem afalaa yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat maanaam ndees duñu xool naka laa bindee li nga xam ne moom mooy gileem waaye bii képp ku ko takk te nekk autorité wala nekkoo autorité wala ak lu mu mën di nekk nga nekk si bërëb di liggéey bërëb boobu da nga fay yëkkati ko gisuma koo xam ne mën na laa xeex si bërëb boobu ba nga jigee ko fa lu dul yow yaa bëgg a dem ba changé li nga xamante ni dëgg-dëgg moom mooy bërëb te boo fa nekkee su fekkoon ne yaa ngi fayeeku ñaar da nga jugee ko si bërëb boobu dem fayeeku ji li nga xam ne moom mooy ñeent doo fayeeku ñett du tool moom ñaar lay nekk wala ñeent wala juróom benn képp ku ko am bu soobee yàlla ak yonent bi bu fekkoon yaa ngi dawal benn carte grise da nga jugee ko si benn bi dem si li nga xam ne moom mooy ñaar su fekkoon ne benn titre foncier nga am da nga jugee ko si loolu nga dem si li nga xam ne moom mooy ñaar soo jugee ko si ñaar directement ñeent nga jëm kii képp ku ko takk da nga yëkkati ko moom deru gilem bi ndomba deru gilem bi alquran la nag ju leer naññi raxul lenn danaay liggéey nag naam danaay liggéey xam-xam bu ñuul waaye bii alquran la boo xam ne dëgg-dëgg bu leer naññi la képp ku itteewoo nag soo insister pour jot ñu rek mën nga ñoo jot waaye képp koo xam ne nag insister nga ba sonn mën ñoo jot rek xamal ne Serigne Cheikh Baye Serigne Cheikh Faj Aajo dëgg-dëgg yàlla boolewu ko ak yow ndax man ñaan gi nekk na loo xam ne dëgg-dëgg du ma si xëcc kenn waaye képp koo xam ne rek yàlla dogal na nga mën a oote mën a jot wala nga mën a insister mën a jot bu dul loolu it bu mu la fi fekk maanaam bul jar di insister waaye yónneel message ndax dëgg-dëgg téléphone bi dafay sonné rek te téléphone bi buy sonné kii di dugg kon dëgg-dëgg su fekkee ne yàlla namut si yow pour nga jot ma rek day nekk loo xam ne lu jafe la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mi ngi noonu ndombak aada ndombak gàllaajug aada gàllaajug cosaan tey waxtaan wi dañuy xool lu ñu gis rek tudd ko ndax njariñ li bari na fi jaaro xaalis seenu xaalis nga bootal ko leneen lu ñu naan xaqiqa alhamdulilah beneen yoon jaaro xaalis maa ngi am li nga xam ne moom mooy kayfiyaat bi année 2009 te du ma dañ mukk di nettali naka laa ko amee suma benn maam daf maa mos a wax ne ma yow li nga takk sa loxo bi lan la ma ne ko lii de dañoo wax ne dafay andi wërsëg mu ne ma déedéet tekki ko nga sànni ko ma jox la lu gën ci sama kanam way jur bu jigéen ma tekk ko mu jël këyit jël big toog di bind si sama kanam way jur bu jigéen jox ma si li nga xam ne moom mooy isne di ndigal Lamine ndigal dafa nekk loo xam ne lu am solo la mu ne ma dinaa la jox ñaari jaaro benn bi da nga koy takk simplement beneen bi da nga koy takk di ko werd ma ne ko ñaar yëpp de boo ma ko joxee maam mu ne waaw ma ne ko ma liggéey ñaar yëpp mu daal di may jox benn bi njëkkee bi nga xam ne dañ koy liggéey di ko wird Lamine jour bi ma njëkkee tëggalu jaaro bi ba dugal téere bi ba liggéey ko si guddi gi barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damaa gént xaalis bu xam ne bu weex tàll la maanaam bi ànd ak dog bi dégg nga ko beneen bi si des da nga koy takk rek sans nga wird ko waaye moom tamit wërsëg moom moo si aay xam nga si lan lañ ko tënk wa alqayta alayka mahabbatan minni moom mooy wër li nga xam ne moom mooy xawaatim bi waaye tamit secret bi gën a garaaw si secret yi mooy barxut xam-xam bi ñuy wax barxut wax ma batuuta de barxut laa wax secret boobu moo gën a wér si wàllu li nga xam ne moom mooy xaalis parce que moom la ñuy wax ummul Muusa moom secret boobu maanaam secret boobu si wàllu xaalis rek lay dox jaaro bi nag képp ku ko takk parce que gis nga commande yi lu toll ak 12 jaaro mi ngi fi yoo xamante ne nii maanaam ay commande la dugalaguñ téere yi waaye liggéey lu nañ ko ba pare parce que téere yi man maa ngi koy dugal tëgg bi moom defar rek la si am amul droit dugal li nga xam ne moom mooy téere yi dégg nga ko gannaaw wa alqaytu alayka mahabbatan minni bi laa taqaf da si dugg innaka antal a'la la ilaha illallah Lamine ba tey tamit mu ànd ak li nga xamante ne nii moom mooy yu xaanidu benn sëriñ boo xam ne dafay génn si beneen site bu bokkut ak bii mas na maa téléphoné ma waaw yéen ñaseen yi day
yàlla daf leen a may ma ne ko waaw sant yàlla ma ne ko sëriñ bi bu fekkee ne da ngaa ittewoo loolu bul wax ak man téléphone si loolu déplacé wul suma kër mi ngi Sicap Mbao parce que man ñëpp xam nañ ma ñëpp xam nañ ma bu ma nekkul Kaolack maa ngi Sicap Mbao benn adresse ala kulli xaalin boo ñëwee ma bind ko si këyit jox la si ndigal ngay jëriñuwaatee ndeysaan xanaa foofu la baax em dëgg la waaye jaaro bi képp koo xam ne rek am nga ko parce que ñu ko xam moom mi ngi nii gis nga ko fukki jaaro ak ñaar yoo xam ne ne ñi ngi fi taaje yoo xam ne dañoo war a dem waaye képp koo xam ne am nga ko rek wërsëg dafay taaju si sa loxo yi ngay joxe ndeyjoor di joxe càmmoñ si famille bi nga bokk yow kenn du la si tane wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ci la ñuy jaar sëñ bi ñëw ci mbir mi nga xamante ni dañ la ko bàyyeelee ndax defoo ci benn buntu utoo ci ñaari buntu yi ngi ci am moo bari muy wàllu noob dem nga bay noobal kilifa sax njabootam sëñ bi nopp kenn dàqu la ko ci réew mi te faw ñu waxtaanee ko tey. alhamdulilahi rabbil alamin noob dama siy def yu uutee ndax noob bi jàpp diggante jëkkër ak jabar bokkut ak noob bi nga xam ne dafay jàpp diggante wayjur ak doomam maanaam wayjur wu jigéen wi ak doomam wala wayjur wu góor wi ak doomam mënuñoo bokk su fekkee nag da nga fee nekk bu ñu la waxee noob rek nga aw si benn yoon déedéet du noonu noob dafa am ay façon yoo xam ne kenn ku nekk comme ni ma ko waxee woon si seet bi kenn ku nekk dafa am foo xam ne dëgg-dëgg fa nga koy jaar soo ko jaaree rek man koo jàpp Lamine damay dégg ñu naan noob dafa jafe déedéet bu leen wax loolu waxoon naa leen ko korog bu leen wax ne noob dafa jafe maanaam yow mënoo neel mënuma ndax ji nga yàlla lim gën a sawar mooy nga pare pour àndale xolu Mouhamad Lamine ak xolu dëgg-dëgg benn xale bu jigéen wala xolu Mouhamad Lamine ak xolu Serigne Cheikh mu ñaari xol yooyu su fekkee ne maanaam da ngaa pare pour boole leen yàlla da ciy dugg parce que yàlla jàmmul la bëgg ñi jàmmoo kon ana noob bu jafe mënoo neel mënuma waaye nag noob dafa jafe parce que yow benn noob nga am boo xam ne dëgg-dëgg dañ ko tënk fii si faatixatul kitaab boo xam ne dëgg-dëgg ñun bi ñu nekk xale nekk si daara ji moom lañ daan def noobu xale loolu noobu xale la faatixatul kitaab bi ñuy ubbi miim yeeg di dugal ak yooyu ay soow meeg yooyu noonu maanaam day jàpp day am waaye noobi xale la waaye magam jëmm moo xam ne amee ay responsabilité taxaw si lu leer nekk responsable nga ne da nga ko noob si yooyu noonu déedéet du jàpp li ya waral nag damaa dem fii damaa dem faa damaa dem fële sonn naa waaye noob surtout bu famille bi man guro yi nga gis nii bu xonq bi ak bu weex bi si laay liggéeyal famille maanaam diggante wayjur bu jigéen ak góor ak njabootam waaye diggante wayjur bu góor ak njabootam su fekkee na nag diggante jëkkër ak jabar la dégg nga kooku fii laa lay dugal dëj la dëj lii dañ koy ubbi dinaa la jox li nga xam ne dinaa la jox bi nga xam ne defar naa ko si ba pare su ko defee après nga dugal ko maanaam dañuy xar signal bi ut nenu ginaaru olof bind si lañ siy bind ubbi lañ siy bind dugal ko fii def ko fuy tooy kooku mooy dëj bii moom bii damay wax ne man ngaa ne nuus jaan jàpp mbët nga jàpp bar nga jàpp yeew nga jàpp waaye kii ku ne ko nii da ko teggi sa loxo soo ko xasee ba dëj nag gisuma loo xam ne dëgg-dëgg nit mënati na si dara jigéen ñi nga xam ne dañoo ilif seen bopp am jëkkër ilif seen bopp amee seen tànk bi fu ne ñu ne fa naam daraame ñoom pour ñoom la góor ñi nga xam ne it duñ endal duñ fanaanal ñoom pour ñoom la ku ma ci jàpp ba dëj la dëgg-dëgg bii sax moo gën a garaaw li nga xam ne moom mooy Aliou Xànjar bi bii moo gën a garaaw Aliou Xànjar bi ndax Aliou Xànjar bi dëgg-dëgg balaa moo jàpp dana sonal nit ki di tàng yaram bi guddi di tàng yaram bi bëccëg te bii fu sedd guy lañ koy def sa yaram bi di sedd sa xel mi di gën a dem si li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy sa way nekkaale bi si wàllu noob daal Mouhamad Lamine amee nañ si yu bëree bëri surtout noobu tubaab maanaam noob ma dégg ni noobu tubaab gën a jafe kooku Serigne Cheikh deru golo bi la koy liggéeyee geen gi geenu deru golo waaw xam nga sànq nee naa la deru golo bi si boppam moom moo aay si bayre waaye bayre ñun ñu xonq ñaak ñu weex ña bu dee bu bukki bi la moo aay fii si Afrique waaye bii bi nga xam ne dafa am cat bi parce que moo xam ne am ko nii kii benn mag moo ma ko jox buñ ko defee léegi ba pare si loxo càmmoñ lañ koy takk dafay ànd ak seen turi ñoom ñu takk ko fii dégg nga su ko defee nag maanaam kooku dafay am cofeel si yow am ñëwanteel si yow maanaam noob baax na waaye noob gu ànd ak njëriñ Lamine nag ak a baax noob gu ànd ak njëriñ dëgg-dëgg nag moom mooy mbir mi dama ko wax sànq ne Serigne Cheikh Faj Aajo dafa ñeme dugg ci àll bi ñeme coono waaye jaral na la nga dem ci àll bi yendu fa def fa ay waxtu
ngir am benn tissu maanaam yëre tissu koo xamante ni ku muuma la ngir liggéey yu yéeme yi ngi ciy yéeme mu jaral la ko sëñ bi. alhamdulilah xam nga li tax ma sonn si ndax nekkul lu yomb ndomba yi yëre muuma lañ koy liggéeyee li tax nag ñu koy liggéey parce que dafa am ñoo xam ne dañoo nekk si dëkk bi ak biti réew ak Afrique yeneen dëkk yu bokkut ak Sénégal di liggéey waaye dañ leen di indil ay coono fa fañ nekk kii amal jabar moo xam jabari tubaab la moo xam jabari olof la moo xam jabari nit ku ñuul la nga nekk ak moom foo man di nekk ak moom mu lay fontoo maanaam say droit moom mu la koy xañ amal lii lépp loo ko waxati day noppi comme ni kee di def noonu rek maanaam tamit nga nekk ci bërëb boo xam ne amuloo këyit daw dàqee di làqatu déedéet jaratu ko takk ko maanaam say mbir kenn du ci wax bii kenn du ci wax lii nag ay commande la yoo xam ne sax dañ koo liggéey ba pare parce que moom gannaaw bu ñu ko awee ak der bi ba pare dañ koy jox uude bi mu aw ko mu làqu su ko defee nga mën koo takk benn gaw képp lay nekk waaye say mbir moom nit ñi dañ ciy noppi moom mooy deru mooma bii man nag li ma ci am bëri na ndax damay jaral ma dem ci àll bi uti ji ko pour dëgg-dëgg ñi nga xam ne dëgg-dëgg dañ koy soxla parce que bugguma di tardeel liggéey Lamine man li ma gën a bañ mooy liggéey bu nekk ci sumay loxo liggéey moom ak fu mu mën di ñëwee rek ñun taxaw nañ ci guddi ak bëccëg pour li nga xamante ni dëgg-dëgg moom mooy saafara seeni aajo. waaye damay jàll ci ñaar doog a dem lii yaakaar naa baatu xar la xaw ma nu mu doon beneen bi question bi mooy ci wàllu sunguf si sëñ bi wàllu sunguf wàllu reen da nga cee am may lool xaw ma li nga doon saalum la xaw ma lan la daal. alhamdulilah loolu moom soo ko waxee juumoo lii béjjéenu xaru tabaski la. lii nag li tax ñu ko liggéey ko nii pour kaaraange kër la maanaam samp kër gi dafay am naataange kër gi kenn dootu ko mën a yàqati Lamine maa ngi joxe benn secret di ko maye képp koo xam ne yaa ngi am kër te sanco goo ko wala nga koy tabax te pareegul yaxu xaru tabaski ak yax bi nu mu mën di mel ma ne for ko rek nga dem ba jub kër gi nga sànni ko amul jàng dara nga sànni ko mu dugg ci biir kër gi nga dem sa yoon boobu kër moom lépp loo xam ne teewoon na kër gi pour mu egg wala kër gi yàqoon nañ ko si sens yi loolu day dañ. yax buñ seeñu ba pare nag. yax buñ seeñu ba pare laa wax maanaam buñ lekk ba pare seeñu ko. moom ngay jël sànni ko si biir kër gi doo ko jël doo ko ci teg de da nga koy sànni mu jéggi miir bi dem lépp lu nekkoon ci kër gi loolu dafay nekk loo xamante ne nii dafay dañ te kër gi dafay am naataange kër gi dafay samp te kër gi dina yegg si lu gaaw a gaaw. waaw loolu moom man maa leen ko may. lii ci xaru lii nu mu doon. waaw lii ci xaru tabaski lay jugee ko maa ngi siy liggéey nag loo xam ne lu éme la. si képp koo xam ne maanaam da ngaa am feebaru biir lu mel ni enzyme lu mel ni yeneen yooyu feebaru seytaane yooyu. si laa koy liggéey. waaw maanaam wàllu enzyme. enzyme sonal nañ nit ñi. kii loolu ko tax a jóg. loolu ko tax a jóg maanaam tabaski xaru tabaski dafa nekk loo xam ne léppam njëriñ la. ba tey saako bii nga gis. sébarit bi moo si nekk. sébarit bi moo si nekk maanaam dama si liggéey bayre di si liggéey kaaraange di si liggéey li nga xam ne moom mooy faj ngelawu seyaatin maanaam ñett yëpp laa si liggéey kaaraange ubbeekaay ak ngelaw seyaatin te nga koy jëfandikoo rek. maanaam kenn ku nekk na ma la koy joxee noonu nga koy jëfandikoo maanaam bu kaaraange bi nii laa la koy joxee bu ubbeekaay bi dafa am lu ma koy booleel waaye tamit bu ngelaw seyaatin bi léem laa koy booleel Lamine xanaa xamoo léeg-léeg nit ngelawu seyaatin dina ko dugg ba mu foog ne dañ koo liggéey te fekk kenn liggéeyu ko léeg-léeg maanaam tamit nga gis nit ñu liggéey ko mu foog ne ngelawal seyaatin la maanaam moo tax il faut nga xam seet goo xam ne dafa leer nañi ba tey Lamine si wàllu rab da ngay gis ne dafa sonal doomu aadama yi góor jigéen rab nag balaa mu laa gën a jàpp dëgg sa fanweeri at yi commencé jëm kaw. parce que jamono boobu si la lay soxla yow dégg nga maanaam ñii dañoo am ñaari façon rab yoo xam ne bokkuñ ba jàpp ñett sax maanaam am na rab boo xam ne nii kenn du ko dindi si li nga xam ne moom mooy jëmmi doomu aadama yi rab boobu dañuy fexe nu ñu waxtaanee ak moom ba mu jubóog moom maanaam nekk missionnaire am maanaam rabu cosaan duñ ko dindi man Serigne Cheikh maa leen ko wax képp ku leen di dindiloo seen rabi cosaan mu ngi leen di lor
ma ngi leen di lor te xamoo leen ko. bëri na ñoo xam ne dëgg-dëgg wallaahi dëgg la maanaam sëriñ si ñi ngi defar waaye bëri na ñoo xam ne dëgg-dëgg sëriñ si ñoom ñoo leen yàq parce que niñ war a tëggee mbir yi ak niñ ko war a tegee xamuñu ko mënuñu ko ba pare dëgg-dëgg nag di gën di insister. mais sëñ bi sunguf si reen ak sunguf ak yooyu yoo maîtriser la sëñ. man si àll bi rek laa dëkk man mën naa ne semaine bu jot maa ngi si àll bi. maay demal sama bopp. lépp maa koy utal sama bopp maa koy defalil sama bopp si àll bi man aw ma li nga xam ne moom la ñuy wax naan bëkk néeg ak yooyu noonu. kii lay uyul sa téléphone yi déedéet man ku ma jot nga ma ku ma jotul jotoo ma ji nga si wàllu sunguf. ñu ngi si am ay waswasoor yoo xam ne dañ koy liggéey waxoon naa ne waswasoor du loo xam ne dañ koy sangoo ajjuma. waswasoor kenn ko sangoo ajjuma. te nag waswasoor dafa am fu ñu koy def laata nga koy jëfandikoo. waswasoor mooy garab goo xam ne soo xëyee rek Lamine daal di def nii su fekkee ne am nga dëgg-dëgg waswasoor bi nag. waswasoor bi dëgg-dëgg. ñi pratique ko ni mu waree kaasee ko alquran wala aaya yi nga xam ne dëgg-dëgg moom la méngool. kooku boo xëyee rek waxuma la nga sangoo ko de boo xëyee rek nii xam nga mu ngi nii. boo xëyee rek def nii. ba sa laamin tooy nga daal deg nii sa jë loo uti am ko barke Seydina Mohamed loo uti am ko maanaam mbir yi Lamine moom moo jafewul mbir yi nag bu fekkee nag dafa am si ñoom jafe nañ bàyyi waaye mbir yi jafewul de maanaam tamit ñaan dañ koy jox àqam ñaan dafa nekk loo xam ne nit ki du lu mu war a fowee toog si jaada ñaan yàlla ñàkkut fayda parce que bi muy wax naan matal leen seeni kóllëre man ma matal suma kóllëre njëkkeewul moom na matal kóllëreem de moom yàlla waxul ne man naa matal suma kóllëre yéen su ngeen matalee seen kóllëre baax na su ngeen ko matalul baax na déedéet daf ne matal leen seeni kóllëre si man i tamit ma matal sama kóllëre xam nga kooku ñàkkut fayda bu waxoon ne moom bu yàlla bu waxoon ne man danaa matal sama kóllëre yéen su ngeen matalee baax na su ngeen matalul baax na waxul loolu de matal leen seen kóllëre yéen nit ñi matal leen seen kóllëre si man ma matal sama kóllëre si yéen wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum kon kooku ñàkkul fayda soo ko tuddee mu tudd la soo ko tudd mu tudd la turam yii soo ko tuddee mu tudd la soo ko tuddul du la tudd soo ko ñaanee mu may la soo ko ñaanut amut ci yow soxla te lim amee doy wu ko dara nañ dellu si kurus gi ji nga 16641 kooku la ñuy wax am xawil latif kooku su ma koy liggéey danaa ko liggéey ñaari waxtu ak ñaar fukki minutes ak juróom su ma yéexee ba yéex danaa ko liggéey ñaari waxtu ak fanweeri minutes maanaam dana tegal juróomi minutes ñaari waxtu ak fanweeri minutes kooku la ñuy wax am xawil latif kooku nag dëgg-dëgg Serigne Cheikh du ko toogal kenn si ay wax caaxaan te su ma la ko liggéeyee la ba xëy sarax bi ñetti façon mbir la yu bokkul te sarax bi 3850 jàpp 4000 matul 4000 sarax bi barke Seydina Mohamed soxla boo am ak mu faju billahi wallahi taala soxla ba mu am mu faju am xawil latif 16641 kooku si course gi lañ koy liggéey junney per bi 16641 moom la ñuy wax am xawil latif ñaan nag dafa am li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy yoon Thiès am na yoonu boppam Kaolack am yoonu boppam Mbuur am yoonu boppam soo bëggee dem Kaolack jaar yoonu Thiès wii du ma ne doo egg de waaye sa essence dana jeex wala sa tànk yi wala sa dàll yi dana dagg kon nag ñaan dafa am li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy programme boo xam ne nit ki def si aaw jaar si waaye tamit dafa am buntu lan mooy buntu ñaan Mouhamad Lamine moom mooy lan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku moom mooy buntu bi képp koo xam ne yaa ngi ñaan te jaaroo si buntu boobu yàlla daf naan laan hey kii moom yàkkamti na di wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina dafa yàkkamti rek waaye dana wàññeeku buntu ba tamit gannaaw booy tëj tamit da ngay jaaraat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee yàlla accordé li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy ñaan bi ñaan du pharmacie ñaan yàlla du bitik ñaan yàlla du ay table yoo xam ne ay commerçant wala du table yooyu ngay ñëw di waxaalee ñaan yàlla dépassé na loolu ñaan yàlla cër la boo xam ne nit ki daf koy xam maîtriser ko mën ko def ko waaye ñaan man du ma ko waxaale man Serigne Cheikh parce que bu ma ko waxaalee rek ijaaba bi dafay dem ñaan tamit dafay nekk loo xam ne nit ki pour mu def la ko mu faju il faut mu xam dëgg-dëgg lan mooy soloy ñaan ndax alquran dafa nekk loo xam ne maanaam pour nga wattu ko rek da nga si daj loo xamante ni dëgg-dëgg mburu sax du ko daj si taal bi waaw su ñu tënk rek ñu continuer incha allah. mi ngi noonu lii moo tax nag ngeen namm ko
ndax njariñ li ne ci moom dafa bari ba xëy na lu ngeen ko namm benn ñun dañ koy namm téeméer waaye ci la ñuy jaar sëñ bi wax ci actualité fi ñuy njëkkee ci actualité suñu njiital réew mii ci jamono jii di Macky Sall président Macky Sall wala xëy na ne troisième mandat du ko déposé ñii gisee ko nii ñii gisee ko nee nan nga ko gisee balaa may ñëw ci ndëgg. balaa may jàll si li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy Macky Sall si wàllu politique boobu. kii ndomba la boo xam ne dafay am juróom-ñetti petaaw am ñeenti tëjukaay ndomba gi nag maanaam képp koo xam ne takk nga ko te amee woon rab ci sa jëmm dafay dañ nga amee woon cat ci sa jëmm dafay dañ te it dafay dox si wàllu kaaraange waaye tamit képp ku ko takk doo dugg kaso. damaa wax ne Lamine ku duggagul man Serigne Cheikh boo ma seetsee du dugg waaye ku dugg ba pare nag bul ma oo mënuma si dara boo xasee ba dugg mënuma si dara ndax du ma tegg li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy yoon parce que yoon dëkk bu nekk daf koo am waaye ndomba gi ndomba la ngoo xam ne sama émission bii passé benn jigéen commandé na ma ko te dëkk Angleterre Londres du ma tudd sax détails yeeg yooyu su ko defee day daal di exagéré waaye mu ne ma man de damaa tiit xale bi dafa tiit lekkatut naanatu ma ne ko na lekk na naan moo xam moo tooñ moo xam tooñut wallahi su ko takkee danañ àtte te du dugg waaye dama ko waxee woon noonu la demee kantaan nag mbiru Macky Sall man li ma siy wax te di ko jàngat te gis ko mu leer ma naan ñi mooy intention bii nga xam ne dëgg-dëgg génn na wax ko loolu doonu toon loo xam ne dëgg-dëgg lu mu bëggoon la déedéet bëggoon na daal troisième mandat moom leneen lu dul li mu wax waaye lu ko def loo ko la ko def loo nag dinaa si ñëw ak yow léegi waaye bëggoon na leneen loo xam ne bokkut ak lii nga xam ne dëgg-dëgg wax na ko waaye tamit maa ngi wax ne moom day nee na dem na nee na dem na waaye man maa ngi alerté élection bu amaatee kay toogaat si réew mi moom Macky Sall dañuy déggante guddi di déggante bëccëg. révélation la nga def di sëñ bi. élection bu amee. bu dee am na. élection bu amee dana am. élection bu amee. waaw kay toog si réew mi moom Macky Sall dañuy déggante guddi di déggante bëccëg. maanaam Macky ko fi teg. ah waxuma loolu de. waaye daal bu amee. waaw kay toog si boppu réew mi. te jiite Sénégal yi. moom Macky Sall dañuy déggante. kon Idrissa Seck la ndaamal Kajoor li démb génn na moom it wax. xam nga élection yi des na ñun am nañ ci ay firnde yu leer waaye nag incha allahu tabaaraka wa taala danañ ci gën a leeral si loolu waaye daal élection bu amee. kay toog si réew mi dafay nekk moom Macky Sall ñuy déggante. mais Idi bu demee ba toog baa du sonal Sonko comme ni ko Macky sonalee nii moom it. waaw xam nga loolu eggaguñ sax ndax li benn mag di wax rek naan mbay mu ñoragut mun a ma see génne asaka. dañuy bàyyi ba mbay mi ñor ñu soog di génnee asaka waaye naan sama mbay ma la di ñëw de dinaa si génnee nangam ki nangam asaka déedéet mu ne loolu du yoon waaye nag maa ngi gis tamit ñenn si sëriñ si ñiy def benn communication di wax ne Macky Sall jarul gërëm jarul félicité déedéet parce que nangam ak a jara félicité ndax nit ki xam na lu ko warta defu ko ñaata nit ñoo fi xam lu leen warta defuñ ko kon nag nit ki bu defee lu ko war bu defee loo xam ne dafa war dañ ko war a gërëm dañ ko war a remercier ndax bu dul dara sax téena Sénégal te yàqu ko ñu ngi ñaanal nag keneen ki bëgg réew mi ak ñeneen ñi bëgg réew mi yàlla jotale leen si. mais dañuy xalaat ni amnistie bi nga xamante ni Macky accordé na ko kii di Khalifa Sall ak keneen kii di Karim Wade pour ñu ñëw ngir mën a bloqué kii di Ousmane Sonko la ndax candidat yi bu dee dafa bloqué ñëpp mën naa ne élection du am. dañ leen Karim ak kii Khalifa dañ koo def ba pare. Khalifa ak waaw. def nañ ko ba pare. waaw loolu de yëgaguma ko woon. waaye daal li ma si xam ba xam ko li ma wax lu leer la te it candidat wu Macky Sall ak képp ku mën a samp man de xam naa yoon wi nga xam ne soo fa jaaree ak man incha allahu tabaaraka wa taala da nga falu. fal président. loolu leer na loolu moom lu leer la loolu moom Mouhamed Lamine lu leer la
Ousmane Sonko nag moom dañ ko jàpp heure bu ne. moom si boppam. man de maa ngi koy ñaanal yàlla ñaan goo xam ne nag ndaysaan damaa toog ak suma waajur bu jigéen donte ne sax du Ousmane Sonko waaye mu ñëwantal ko dëgg-dëgg naa man dañ koo tooñ dañ ko ëpp doole waaye dëgg-dëgg noonu la demee waaye nag lépp nag ànd ak loolu yëpp xam nga tubaab yi ñuul yi moom jàpp leen dafay yomb ndax dañoo ba seen bopp bagoo. Ousmane Sonko dañ ko jàpp ci mystique moom it. waaw mystiquement total. est-ce que du bañ ne ko te dugal ci auto police ba la. Ousmane Sonko dañ koo yàgg a jàpp parce que Ousmane Sonko boo xoolee doxalinam rek. parce que départ am ak arrivé am bu fekkoon maanaam comme loolu xale yi di def dissertation. dañ naan introduction ak li ci digg bi développement maanaam Ousmane Sonko dafa def introduction bu aw yoon. développement bi it muy xuus ba xale yi jox ko bopp. développement bi muy xuus. waaye conclusion bi la raté. conclusion bi la raté. te nag dëgg-dëgg. mag nee na ma Ousmane Sonko dañ koo xabtal. waaw maanaam dañ koo téye mystiquement maanaam Ousmane yu bëri yoo xam ne sax mi ngi koy jàllale si kalima bi nekkul loo xam ne lu mu waroon a wax la maanaam loolu du cëram waaye nag dañ koo téye man li may wax nag moom nañ. am na ku di ma itam xar mi nga xamante ni am na ku di ma xar mi mu tegoon keroog ci ginnaawam ngir def discours am boobu noonu xar moom itam mystique la jàppale na ko bu baax ci wàllum kaaraange. xar mi moom Mouhamad Lamine. waaw teraanga juñ ko defal la rek mu di ko wane. du leneen nag. ak li xar mi rëy rek li mu yaru. teraanga am nañu gën a rëy am nañu ko gën a rëy la xar. xar mi noir blanc la de ñaari couleur kese. ma ne man mii xaru noir blanc laa tabaskee te tabaskeewu ma si benn ala kulli xaalin teraanga juñ ko defal la mu di ko wane te teraanga ku la ko defal dëgg-dëgg dong ko war a wane. maanaam nit ki bu la defalee teraanga te waxoo ko wala wane woo ko buy lim ay noonu mën a seeboole teraanga juñ ko defal rek la du leneen. mais sëñ bi révélation yi bari na tey dañ koy tënk fii jàll ci Pawlish Mbaye digganteem ak waajuram ndax milieu showbiz boobu bëri na ñoo xamante ni itam sama genre gi bu ñu demee ba siiw rek dañuy fàtte démb. alhamdulilah liñ ciy wax moom du damay conseiller kenn si ñoom ñaar muy Pawlish ak soxnaam déedéet parce que sooy digal tamit da ngay digal koo xam ne dëgg-dëgg la nga koy digal ma ngi koy dégg. waaye daal ku si am sa waajur waxuma Pawlish waxuma ku jigéen ka waaye képp ku si am sa waajur rek fonk ko te xam ne moom moo la mën a jox barke. waaw képp ku si am sa waajur tamit fonk ko te xam ne moom mooy sa waajur ndax moom moo tax nga ñëw moo tax amoo benn sant bu dul sa sant baay. kon nag fonk leen seen waajur yi te it di dégg ndigal su ngeen ko defee rek incha allah da ngeen raw seen i maas te it da ngeen am taxawaay yoo xamante ni yu kawe la képp koo fi gis mu kawe rek wala mu yëkkatiku si ay mbiram rek wala lépp lu mu laal yàlla teg si loxo rek xamal ne dafa am waajur ndigalu maanaam waajur maanaam dafa am ngërmandi waajur wu góor wa wala wu jigéen wa. sëñ bi damaa bëgg nga tëjee ci poftan yi laa bëgg nga tëjee ko ñu dem. alhamdulilah Lamine kii poftan la boo xam ne dañ siy bind tabat moom dafay dindi li nga xam ne moom mooy liggéey ak cat waaye tamit am naa beneen poftan boo xamante ni maanaam dafay làqaloo ak caxat. kooku moom si wàllu li nga xam ne moom mooy ubbeeku wàllu wërsëg si lay dox parce que boo xoolee poftan yi sax su mu koy dagg damay xool ñi nga xam ne dafa ànd bu fekkee ne liggéey daf laa jàpp wala sa yaram naqari diis di tàng guddi di tàng bëccëg di diis damay ut li nga xam ne moom mooy juróom-ñaari doom yoo xamante ni ñaari ñoom ñooy ànd ni lay mel ñu bind si tabat waaye ñett yi tamit dafay nekk loo xam ne dafay décomposé wu ak juróom-ñaari xob yoo xam ne benn bu si nekk dañ si bind tabat yada abi lahabi wa tabba ma ana anhu ma lahu ma kazab sayasla naar zaata lahab wa amratu amalatul hatab fi jiidiha hablun min masadin su ko defee nga boole ko ak liñ lay digalal nga sangoo ko lépp loo xamante ne nii nekkoon na si yaram rek dafay nekk loo xam ne dafay dañ waaw loolu jarul tisol yi si wàllu tisol yi tamit képp koo xam ne maanaam seytaane jàpp na la ba mënoo tisol yi su ma la joxee sunguf si nga tisol yi sunguf si baat moom ati sori loo moom it. su ma la joxee sunguf si. sunguf si maa ngi ko tiim boobu ba léegi. su ma la joxee sunguf si nga daal di li nga xam ne moom mooy tisol yi waaw. nañ tisol yi ñun ñëpp. mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal tey dañoo seet si borom xam-xam seet si kilifa muy Serigne Cheikh Faj Aajo ndax ku ko xamul ci réew mi dégg nga ko ci jaloore ci xam-xam. ci ubbi nit ci kaaraange waaye nag ñu bëri liñ ko gën a xamee mooy wàllu nopp gi nga xamante ni téye na ko ci loxoom waxuma bay rek leneen ak leneen mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen benn émission jërë ngeen jëf